asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw du ngeen ñu fay nuyoo. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ngontu li ngeen taxaw di ngontal Seydina Muhammad. bu ngeen àndee tuuti gis ñeneen ñu def lii lu bokkut ak tàntal Seydina Muhammad. te duñ ca amee lu dul ay daanu yàlla. waaye ca lii ngeen def nii du leen jural lu dul tàbbi aljana ndax baaxul. yonent bi moo ne ku ma tàntal dem aljana ku tax ñu woy maat mu dugal la aljana. yéen a tàntal rasulillahi woo waa kër yonent bi nii bëgg ñu dara lu dul tàgg Seydina Muhammad kon yàlla na si yàlla dégg dugal leen aljana yéen ñëpp nag. di leen jaajëfal bu baax di leen encouragé ku deful lu mel nii di tàntal Seydina Muhammad yéen a ko gën fuuf li ngeen def. kon mbootaay yi war nañoo roy ci yéen ndax doomu jullit day def yëfu jullit. am na ñu nekk si mbootaay ba mbootaay nga war a tëj ñu ne nanu tànn biir wala nanu day def yeneen yu nga xamante ni yow boo fa rombee sax da ngay ruus te loolu du sant yàlla. lii mooy sant yàlla xëy ngeen jàng alquran yéene ko ñi nga xamante ni ñi nga woon ci biir mbootaay gi te jiitu yàlla yàlla jéggal leen. yemu leen ca ngeen sañse waa aljana yii balaa leneen ne xamu ko balaa meuf te colinu àjjana nii la balaa meuf la insha allahu rabbi kon yàlla nañ ko andee nii ba aljana. ñu jaale Aminta Seck bokk ci yéen ñaari jarbaatam génn àdduna ba tax sànq góor gi mu naan lii tàkkusaan la wala gàmmu la ma ne ko ñoom nag si seen biir dafa am ku ci am dëj. waaye li leen di wax ni lii dëgg la bu doon tànn beer ngeen organisé da ngeen koy fomm tey ndax xalaatu leen mukk ak kenn si yéen am dëj ngir def tànn beer kon lii mooy dëgg. lu tax lii kenn waxul ñu fomm ko parce que fii lañ mën a taxawee ñaanal leen yàlla jéggal leen fii ci tant bi lan mën a taxawee ñaanal jarbaatam yooyu te ku ne xam na taxawaay moom soxna Amité bi mu am ci tant bii kon luñ fi ñaan tey mu dal ay jarbaatam yooyu. kon maa ngi sàkk ci mbooloo mi bala ñooy def dara wala ñooy xóotal nuyoo bi ñu ñaanal jarbaatam yooyu yàlla jéggal leen xaare leen aljana ci barke Seydina Muhammad. maa ngi ñaan fu waay toll nga jàng fatiha salaatal fatihi fukki ixlaas ak juróom salaatal fatihi ñu ne ko sunu ñaari jarbaat yooyu ak mboolam ñi nga xamante ni ñi ngi woon ci biir mbootaay gi te ren fekkewul ko ñuy dugal leen ci ñaan gi ak ñi seen i borom kër jiitu ak ñi nga xamante ne am nañu ay wuyjur yu wax leen jiitu nañu ñu ñaan yàlla jéggal leen xaare leen aljana na ñëpp jàng ñaan gi bismillah. الذي بيدك الأمور تطيب وتصاب يا خليل بلا مخير الله ولا شهيد سبحانه من واخر خليل نورنا جميعا وفوقنا إليك من خير يا مولانا تستفز بأن الطريق أرض به صلاة خمد الله وصلي على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق قصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم ولا نبيه حق قدر وبخير عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة. mais ma fekk suñu wala rek muy njabootu Cheikh Mamadou Diouf bi nga xamante ni moo war a nekk waxtaan bi ñu ngi si yoon bi ak waa kër Seydina Mouhamed yi ñu àndal Hadji Ousmane Top Serigne Mame Mor Dia bi nga xamante ni sa 18 heures ba léegi mi ngi fi di tàgg yu nekk bi ndax nee na ma sax nga ñëw na waaye daa mel ne am na ñu ñëwagul ne ma dafa tàmbali rek yow bu sa yoon nekk ci loolu comme 18 heures dañ leen waxoon la ñuy tàmbali yow tàmbali rek man bu 20 heures jotee ma tàmbali Diouf loolu bu ñëwee rek ñu jox ko mu tàmbali liggéey bi xaw a
avancé bu baax di nuyu alhaji Ibrahima Faye moom it alhaji Mori Omar di nuyu ak suñu doom Thiam Seydina Top Maam ñu nuyu bu baax ñu jàng Fatiha salaatul Fatiha Serigne Seck
àggale sa sago ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ngi lay nuyu bu baax borom bu baax nee naa daaray sëriñ Modou Diouf fi jaar mokkal alquran tari mu rafet ci barke Seydina Muhammad yàlla ko yàlla def
Sayyidina Muhammad
سيدنا محمد وأنسق المدين ينقض سيدنا محمد والله ما كان من جن ولا بشر يا رسول الله ولا جنان ولا نار نخواره بالمكيال كسب رسول الله جبل تراوي مكان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جبل تراوي يا رسول الله إمام جوف صلاة رسول الله لها جمال سيدنا محمد كمالا ليس يشبه شمس ولا قمر في أفول العالم محمد النبي أنا واكر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجانا مدينة يبقى رسول الله عليك في موقته نوم من رصدين سيدنا محمد أمرك من هكذين أو جواره محمد الريال عليك قلبك سيدنا محمد وعليك بقواي خنا خمولين بك رسول الله بمال جمع وخمجين تنت رسول الله بمال جمع لخمجين ليس دوم رسول الله بمال جمع لخمجين صدوم يقتل رسول الله بمال جمع لخمجين من يد رسول الله بمال جمع حجمالي نيرا وليس لي أمر ألقى كيامني سوى المحبة والتقسيم والسلام كنت قد يموتون وسلم وجعل المدين ينادي مطايه بكوي بني جال سيدنا محمد الله عليه وسلم
البدر وانجلى لنا تبع العطاء ثلج ما بيا كن يا رسول الله إمي وكيما رسول كيما حميد كيما عامد ومحمد كيما نبي سماء فوق سماك الإسلام يا رسول الله كيما هو بيطي وسمسمي وحاتمي ومحامي ومروطي وسبعي كيما يحرمي مظهري بسابي وركني حجابي كيما يسربي خطاطي خبايا باقي ودثوني بلدنا يا رسول الله بنقول خيخينا دونا محمد شكر الله وليرنين الرين والبرايا شكره وجهي شوق الخسيري محمد الريال الجنة مصطفى يا بختر الله أنا جبت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كنا خمولين وليرنين البرايا شكره وجهي جوع الخسيري محمد الريال سيدنا محمد مصطفى ومصباح يا رسول الله ومصباح انا صب سيدنا محمد منير جواد المصطفى عين الويالي محمد الريال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجاء مدينة أنا قلت رسول الله مناجا كتب مرتضى رد بشير وصل ما بشريد محمد الريال من التنزل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مطهر بتتوبانينا واي سريف المكنينا واي شيخ مرتضانينا مامي سريف شيخ متنينينا مامي سونا صفي مكنينا اهل الفصاحة قرآن بسامة ولا تدركوا بأكواب الطيارة محمد الريال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سريف بانينا كهب وصانوا والبصير خطوره وكلهم زرار وأسرار بالمكيال أنا من بكسري وين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كرقصة تبانينا فلا تغشوا رب الله بالفضلاء إن الكواكب يطفئ شيخ الإسلام نينا متى يبدو كل طاقل دليله مثل من بعد جل المتوقع أنا جبت برخام ناس أنا جبت برخام ناس أيوة الله لا إله إلا